abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like ko sëñ Cheikh si la Ndiaye xéewal ak njabootu sëñ Dara Sane gépp mbokk yi di tànk ci kër gi ñu leen tudde daay xadaay faay bu ndaw ñi ci njiital sëñ Cheikh Ndiaye kër wéree ak sëñ Moussa ak sëñ Moussa ñu ko àndal ñëpp ñoo yëkkati kàddu cant ak ngërëm ñu jógee seen xol ak si ba seen làmmiñ ñu ko tudd ñu wax ñu jéem la ko jottali donte mënuñu ko waaye dafa mel ni ñoom dañoo wax ne ñoom ñooy ndaw ñi kër gi ku wax ndaw nag xam ne liggéey ak dawal dafa dikk moo gën a man waaye ñoom dañoo lépp ñu koy def mag ñi nañ ko day yaale ñoom lañ ko àndal tamit moo xam seen maam yi la moo xam seen ay juré la moo xam seen lopitaal yi yooyu kon kàddu cant yi ak ngërëm yi su jógee seen làmmiñ da ciy njëkkee yow mi nga xam ne yaa fi nekk jëm si sa jaay xéwal yaa sa rakk yi nga bokkal ak ñëpp ko si Dara Sane wàcc ba ci sëñ sax dañ lay aada si déwén in sax yaa ngi ko ci wéral ko li jiite fédération bi yi nekk ci kër gi liñ sax moom liggéey bi yëgal nañ ko liggéey bi mu xam ne daa am ngant amoon na yéene teew fi waaye daanaka bi ñu yoroon war ci teew sax mel nañ daa nekkoon fii ñu am nañu doon defar wante xelam ak xol mi yëpp nii fi mu sàkk ci ñu teewal ko fi ngir xam ne ni itteel na ko lool ndax gis na ndaw ñi suñu taxawaay bi nag sëkk ci kër gi ci ndigal yi nga xam si nii ñu bàyyi ko ci yow di jaar ci moom moo dañ ko jot li taxawaay bi ñu ci am waaye ñëw si sa Touba bi nga xam si ñu mën a àndal liggéey bii kon bayuñ benn daayira su nekkee di lim day guddal temps yi waaye képp ñu daayira nekk ci Touba waaye Sénégal ci am ci kër gi xam nañ ko xam nañ taxawaay bi ñu ci am nañ ñun ñëpp ñu ngi teew seen xel mi fii ndax yàlla dafa def ci kër gi lépp lu fi xew day jàpp ni kenn ku nekk ak lu mu sori day wane yéeneen ak papaam wane nga sa wax la waaye xolam ak xalaatam ñëpp mi ngi fii kon ñu ngi teew ñëpp ñu xam ne seen jëmm ji ñu teew waaye seen xel seen xalaat mi ngi fii kon sëñ bi ndaw wax ni ñu ngi sant baax di la gërëm ci sa taxawaay di la ñaanal baax a baax ci liggéey bii nga yor liggéey bi ko fa kawe lool yaa xam fan ko ba yóbbu yàlla sa ba may la nga jëf ko ko bëggee soo ji ñoo wut ñoom de ñaan nañ nga si koo fan ñaan nañ lépp lu nga ci digal yàlla nañ asaka yi li war a ci digal te ànd ko ak ñoom ñii yàlla yàggal la fi te wéral la ba lépp loo santaane ñu mën ko lool wala kàddu yi nag ñoom loolu la ñuy wax kàddu cant ak ngërëm jóge ci ñoom bis bi nag ñoo ko sos muy loo xam ne ren mooy ñaareelu édition bi wante nag lépp loo gis muy dox ci bu baax ba muy door ñu ñëw la woon waaye dem na ba yàpp ñu sàpp nag ci barke sama jóge barke weer koor wii nga ñaanal leen ba bis ñu defaat bis bii mu nekk fee ci mbedd ma bu xaj ci kër gi waaye dana ci mbedd ma ñu invité waa Dara Ndiaye gépp ñu teew ndax weer koor kat su doon ci biir bari lool kon bu ñu yàlla dogalee ñu fi naka kër ci benn bis di ci invité nit ñi ñu ñëw ñu jàng alxuraan ñu suñu borom doon wàcc ci weer koor di ci ñaanal si mbokki jullit ñu jiitu ji yàlla yërëm leen wut ñu faat wut ay berne defal ko doomu aadama yi te ko war ba ngoon su am la digal ci wax do ci mu ndogu loolu kat ay yiw la ñu bari waxaa si nii su suñu màng ko kon nag seen tafet mooy ay ndaw lañ xel mi nekk na fi kattan bi it des na waaye nga ñaanal leen nag ba bis bii bi di ko téye yéen seen bopp kenn ku ci nekk lañ ci bëgg man ko def lu koy njortam su borom mën na ko yàlla ko def ci barke weer koor yi barke alxuraan bi xasal yi ñu wax ne jàng nañ benn kàddu alxuraan ngir ñaanale ko mbokk wado yu jiitu yi jàng nañ ko ay xaside yu takk lool ngir ñaanale ko way jiitu yi kon képp waxaay jiitu ji nga li ko wax si maam Adama ba aw ba bu ci muy jiit tey jii yàlla yàlla def ko yërmaane ak njëggal saalon jëga leen ci barke weer koor bu tëdd wii sa barke jëm ji tëdd yii loolu mooy kàddu yi waxoon nañ ko wax man nag ma def sama kàddu bopp yoo xam ne ñoom la man la ko seereel ndax mat na ci seere te war na laa leer sëñ bi ñii ay ndaw lañ yu am pas-pas lool ma natt leen ay yoon waaye li ma def ci ñoom mooy bëgg si sax si la bëgg kër gi lool kon sëñ bi ñii ñaan nga ñaanal leen ba bëgg googu ñu bëgg ngir kër gi lépp loo xam ne ci kër gi la daay jëm lu la rafet lu la baax lu ñu am ci barab jàpp nañ ñoom kër gi ko war a am soo ko seen waxtaan li waxtaan lépp mooy kër gi li am nangam lépp lu ñu si war dañoo kër gi war a am loolu nag su dee war moo koy def su ma leen ñaanal yàlla ñoo si woowee ñu am ko
ndax buñ ko amee ëllëg ko doon lay fii su dee wér la nañ ko am ndax wér gi moo tax boo santaane ñu daal mën koo def bu leen xel la nañ yàlla nga lil muy nàcc nañ seeraan da mën a xalaat li jëmale ko ci kanam bu dee ànd la yàlla bi seetaan am wàll seetaan rek ngay jënd gi nga xam si nii moom lépp lu am wàll yàq ko yàlla na ko ci moom ba ànd ñu mooy ànd ñu liggéey si ñu ànd ko bu baax a baax loolu ñu wax si ndaw yi nag la wax soxna yi soxna benn jiite ñoom it day ay jigéen la ñu taxaw góor waxtu wu nekk nga yëg ko ci saa ak nga yëg ko xam naa bàjj moom ump la waaye sa ñu ngi ko seen ña koy seen xamal ni ñoom day ittee gi nekk bu ko déggee taxaw nañ temm ci faj ko comme nañ ko bëggee rawat na nag li ngay wax ci bennoo bi nga koy suuxat lu nekk ña nga ca wala li mayante lañ ci naan ñoo ko ciy def wax lépp ñu sax mbeen ak ñu àndal lépp ñu guddi ak bëccëg ci lan xalaat lii ñu ko defee dana jag ñu def ko lii ñu ko defee dana jag ñu def ko ñooñu ñu wax ko kon sëñ bi ñi fi ànd muy ay góor ay jigéen mag ay ndaw ñoom day ñu ngi nii taxaw di si gannaaw am parce que nag ànd ak yow ci lépp loo xam si ni li sëñ bi santaane la nga sant nañ ko ñëw nekk ñu ko bëggee kon loolu rek lañ lay ñaanal nga ñaanal leen ci ak weer koor bi ñii nag xanaa comme xëy na yow yaay jëriñ ñi nga xam si ni yow yàlla boole ak ñun te sa kàddu moo ëpp doole sa ñaan mooy nga ñaanal leen ngi yaay jëm si sa xewal ñaan xaas boo xam dana leen dal ndax ñoom day ndaw la ñoo xam si wax dëgg yàlla foo nekk rek ci suñu te sa tax nañ ko kon nag li ma bëgg a wax ci ñoom sax mënu ma ko wax ñu xob sedd waaye nag yàlla bàyyi ak ñoom ba ca kanam yàlla bàyyi ak ñoom ba ca kanam ndax am na lu ñu bëgg di ko wër te yaakaar naa leen ci seen bët kon lii guddi ñu sant baax di gërëm di ñaan sa borom faj aajo yi xam naa kàddu yi ni ko waxee woon mën mu ko waxee lépp waaye daal xam na ne ñoom day ñun ñi nga xam si ñooy seen i mag te nag nekk fi ndigal bi ak ci jaar ci ñoom sant nañ leen gërëm nañ leen seere nañ ko fu bu dee bëccëg waxtu bu nekk bu ñu la ñëw suñu man jërëjëf sëñ bi kon kàddu gaal noonu comme waxtaan guddi nga ñaanal mbooloo ñu yéege ko ba beneen jamono. alhamdulillahi alladi rafa'a bismillahi ismi wahidi bila ibada wa bassata al aradi bil arkan wa khalaqa al khalq ajma'ina bila awan wa salatu wa salam ala khatim al anbiya wa imam al mursalin سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحبه عره الميادين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المستمعون الكرام، أيها الإخوة، أيها السادة والسيدة، نحييكم بأحسن التحية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله. لا تفعلوا شيئا بخير إذن فالإذن سبب في الخبر الشأن. di jiital ci nuyu ak siyaare bi sang bu tedd bu baax bi di Serigne Cheikh Irada Ndiaye Xéewal ibnu Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye Xéewal ibnu Serigne Bay Fallo ibnu Serigne Daaru Xasan di ko ñaanal bu baax ay xéewal yu sax dàkk ba lim sumb te yéena koo liggéeyal way juróom ba yéena koo liggéeyal maamam ja yéena koo liggéeyal maamam ya mu def ko ñu ko bëggee te ànd ko ak njabootu Serigne Darou Hassane gépp ñu lott lool ci kaddu yi nga xam ne moom lañu jox te lépp di ay kaddu cant yi bàyyi ko ci Serigne Cheikh Irada Ndiaye Xéewal ñëw ci daayira Xadaa'ilul Fadaa'il bu kër Serigne Cheikh Fass Ndiaye Xéewal gépp wala nga def soppe Serigne bi nee na bëgg na lool ci li ngeen def nii bokk na ci li ko gën a neex mooy àndandoo bi ngeen àndandoo nekk benn di yëkkatee di tëralandoo te ni ngeen ci ñaanal bu baax nee na am lu nekkat ci biir moo di ay infaaq fi sabilillah bi nga xam ne ñu ci biir te nee na murit mooy ki nga xamante ne bii ne mi ngi jóg di sàkk bis bu set ngërëmal boroomam te nee na loolu yéen ñi yéen a nga jëm benn buñ ci gisoon rek doon na sëpp waaye lépp lu ñuy wax ci murid saadix nee na ñu ngi koy gis ci ñi nga xamante ne ñoo nekk fii nab nabi tuuba li abdin muridin saadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiya nee na bëgg gi moo ñu fi dajale lii ngeen di ko def xam yi mooy li ngeen dajale di ñëw di ko jox nee na xidma bi mooy li ngeen dajee di jël seen alal seen ñaq di ko def al infaq fi sabilillahi te ngeen àndandoo ko ñëpp di ko def jàppoo nekk benn mooy ngeen jël seen mbokki taalibe yi ngeen xamante ne bi ne wàccan ab liggéey ngeen leen ci ñaanalaa leen kon sëriñ bi nee na mu gudd mu gàtt sant na mbooleem koo xamante ne bii ne
teew nga fi jataay bi wala amoon nga yéene teew mu sant ñii nga xam ne ñoom la bokkaloon Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye Xéewal te xëy na tagg jàppalante nekk ñu fi waaye ñun ñëpp kenn ku ne amoon nga yéene teew fi waaye bu ci gisee kenn bu mel ne gis na ñëpp ndax ñëpp dañ la nee na sant leen bu baax a baax ñii nga xam ne ñoo ngeen ko defee mu ne ci weer wu tedd wii muy weer wu màgg wii nga xamante ne bi ne sëhr mubaarak la weer wu tedd la unsila fihi alquran yi wàcc ci alquran ngeen wébu di ko war a jàngal ci alquran yii rek suñu way daw li sëriñ bi nee na bëgg na ci loolu te ni ngeen ci ñaan nag ak yokkute gu sax ndàkk nee na li ngeen ciy sàkku te bëgg ngeen bëgg ko te seen mbokk mi muy wax ko léegi li ngeen koy ñaanal mu dal leen ñun ñëpp bañ a mooy kenn ku ci nekk yëg ko ba xam ne lii li sëñ bi doon ñaan am na kon sëñ bi sant na leen bu baax ay ndaw nag lii mooy leen war takkoo bi ñu takkoo ak moom moo tax ñoo mën a am lii ndigal la te sëñ Tuubaa moo ñu ko digaloon wala zimo man la yazaalu aabida li rabbihim ila huda xaayida loolu moo waral mu mën na wommat mën ñoo teg ci lu baax ba suñ xel mii di mën a xalaat du baax kon li sëñ Makumba ñaan léegi mu di xel moo xam ne xel mu ñëw lay doon moo xam ne day nàcc ne ak seraan nee na loolu yi ñu ngi koy ñaanal ba suñ xel ak suñ xol ak suñ xalaat suñ lépp nekk ci liggéey Sëriñ Tuuba waaye nekk ci jaamu yàlla ndax sëriñ bi nee na ci biir léegi suñ borom dafa ñu lenn ngir ñu jaamu ko wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni la mu tekki wa maa uridu minhum rizqan wa maa uridu an yat'amun inna allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin kon lu mu mënti doon nan xoolal rasulullahi doon def man ngi doon ko def ñu nekk te mais wa maa aataakumu rasul fa xuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu li ma sëñ bi waxoon nag lépp xëjul sama bopp mënu maa démontrer lépp waaye kàddu gi lépp mooy sant na gërëm na ñaanal ñu tawfiq tey si in uridu ila al islah mastata'tu wa maa tawfiqi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi jërë ngeen jëf faytoon na tàllal loxo amiin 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 ya rabbal alamin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسل يا من يستر الحيوب بكرم وتحلم القيوب على الذي فاق البرايا طغى مع سلام ليدني البرا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ومؤيوبي كلها وكفنين خير رداك مؤمن عن السنين وسل يا من يغفر الذنوب بكرم ويملو ذنوبا مع سلامك بالانتهاء على ابن عبد العزيز الباين شهيدنا محمد والآل وصحبه واذكر بي سؤالي ولأبي أقولك الكريم شهادة وكلما من تأرم والتدري ترى ما لم تقدري طلبوا بحرمة المقدر وجنت العراف فوق كل ما رشموا مؤلف قد سلما وذل يا عادي شراة بشرام على الذي وجدوا مع الخلام شهيدنا محمد والآل وجنبي في الآل والمعالي وعدلي اليوم هداية الكرام وخذ رداك لي في كل مرام وصل يا أخذ بكثير على الذي بعيد ذات حين شهيدنا محمد والآل وصحبه بالآل والمال والتقي شرك مع النفاق وأبيا شرك مع النفاق وبشر الغرب العروض وخيرهما من شر المهرود وصل يا أكرم بشران على النبي مسلم المرام سيدنا محمد والآل وصحبه
إلهي والمال وادري غيري كل برلينا قبل المشوار لي وخلي منا وسر بتسليم يا لطيف على الذي تحمل الحساب شهيدنا محمد والآل وشفيع إلهي والمال والذي كوفي ما به يغفر كل شيء نادر وسر يا لطيف وتسليم على الذي يقول داو خلل سيدنا محمد بالانتهاء وخذه فيما شاء وسلم تسليم يا من صدى إلى سؤال ماذا فانتبه على نبي مصطفى محمد وعلي وصبي والمدى وثاني الدار يعني رأي من توهر بالأفعال خذ لي مواهب الكرام في الخرج بلا أسم ولا عيدا ولا عمل واجعل وجهك الكريم كليا لديك مريم وكسر غليا وابي القرآن والمدافع وكل ما عليك تدور معها وابي المهدات للجنات وللبنات والبدينات وتجري تسليم يا من يزال كل يتيم مسميا عن العصام على الذي أبقى في جيبه إلى الجهاد ما بيس من شيدنا من الولاد وسبيل جلال والمال والقوم في أبد عن القدر ولي وجال بزارات القدر وسليانات والكسلنات على التي تقدم وقدرنا شيدنا محمد والآل وسبيل جلال والمال وقضي اليوم مقامة رجال بلا تسلسل وبشر بالنجال يا من به آمن بشايفان شريع على نبي مع سلام شهيدنا محمد والآل والشرب في العاد والمعارف وعبد الرداء مع الكتاب يا واحدا وهب الكتاب وكل شراعة وسلام يا للمنتقى وبشير يترجم بالآل والجبين الآل وبالمال يا مقيم الآل وبالي الإسمة بالمال وبالمجيب آل الأماد وبالرزاق والدراية والبديل موالي العراوة وجل مناجاتك مني أملاك من غير يا من لدي أملاك شكور يا غدير ما في يا نافع إن دعو ربنا يا سيدا والجوار سمدا على نبي سمدا يا أحمد وعلي وسبيل بسبيل يغفر من خم في قوتي شاكرا وعالما وباكيا ليس الواقي شارنا وابي الاجرار وابي المخاط وابي ذكرى وابي روى وسلم يا بيت والمسلم على المقدر سبيل ولد سيدنا محمد والآل وسلم بلال والمال واذكر والي أبوه أبي سردا وانظر وما يشاء قلبي المدى بلا يدا ولا جوا ولا دوا ولا تسلسل وخليل الدعاء وسلم يا نبي وسلم على نبي من داوود سيدنا محمد والآل وسلم بلال والمال وسلم بلال والمال وجل مكاتبي ما ديالو يا مدلو سيلا جعلو بمدي القرآن من يقريب ما قدريتو وسليد دليل وسلم يا جدور والتسلم على الذي يروي إليه قلبي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين naa ko yeggale ngeen dem nga ji abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like